waaw léegi lii kenn du ci wax ñeenti fan tey sama téléphone yi kenn woowu ma seetalu ma kenn dërëm yoruma ko. xanaa danga may ndëppal ma ndëppal la. ah boobu pare naa. ay mama sama xol bee ngi jeex taag. xol bee jeexul. Pape Cheikh Diallo. waaw yow du man keroog la ñëw fii ne ma taal ma taal ko tàpp te dootul fay. mel ni mu jox ma fanweeri junni indil ma nag bi. dama dugal ni sunuwaat. ba ma soxlaa fan yee paase fii la doon gaare otom tàkkusaan bu ne laa la wax. toog na fii ataaya ma bu benn bu ñaar. naan naa le wala mbataay. voilà maa ngi nii tey la def 3 jours ma koy woo du ma jël. yow bàyyi ma. ndax tey doo ko wàcc. duñ ci ut pexe sangat suñu bopp sax ba xam. ma ko xanaa nga jóg taaba. ah non non yow kuy man ma kolo. non man xale connexion. salaamaaleykum. wax la ak moom normal nag. pourtant nag gis nga démb ci guddi ba 5 heures du matin man ak mbir yi tey ma xëyati nii ci yow danga maa fekk nii ci bagaas yi ah dafa am lu ci laxasu borom Mercedes nga ma wax de. Bon waaw ëpp na. dalay jox piisu mbasin 2 fukki junni ak ci si borode sarax. moom la lay sarax semaine bu jot. jigéen d'accord ban waxtu 3 heures du matin loolu ëpp na maa ngi ci nii de baax na lu sotti am borom de. waaw baax na coupeel léegi dinaa la wax lu leer bu soobee yàlla coupeel ba pare nga woote léegi maa ngi ci yow waa kay. mooy yow ba yàlla dikkee dee tey ba téléphone bi ne clinique la daa xam ne yàlla ñëw na. léegi kii kan la nga ne. nee na ab diriyànke bu ko boo xamante ne day gaare otoom. waaw oto bu weex taal 4x4. waaw ñëw jox ko 2 fukki junni ak piisu mbasin ak boroode. kon yow li nga ko defaloon baax na. semaine bu jot na ko nag dama lay invité nga ñëw lekk si sama kër sarax guddi. sarax guddi. 3 heures du matin su sedd. 3 heures du matin biir néeg. oui ma fii. waaw bu bëggee dégg dëgg na wut ngóor a kay. looloo koy amal njëriñ. xaaral. saraxu 3 heures du matin. wuyu ma waaye bàyyi ma waay yow. wuyu ma bu weesoo loolu lim la bëgg nga xoolal ko ni loo ko ci nar a waxaat. wuyu ma loo bëgg a reere yow. wax ma loo bëgg a reere garaaw gob laa muy si. poulet au four. waaw kon loolu yomb na xaaral ma woo ko. maa ngi koy woo. allo. yàlla ñëw na. waaw ku baax mën a gudd. waaw ma ne. waaw. moo ne farax ci bariwul. danga may indil ginaaru tiir ñett. waaw moom la laaj de. da koy indi léegi. ak juróom-ñaari mètre per car. yow ak ngeen ko indi nag bu la tàkk saan bi raw. waaw jërëjëf. waaye bu ma lay dimbali nga may yamal. waay bàyyi ma waay yow damaa kontaan. sama xol a sedd waay man mi. booy fii très grave. je suis très dangereux. wasa.